maanaam bi ngay soog di yegsi naka la keesu état bi meloon ndax permettre na leen lépp loo xam ne dafa nekkoon ci li ngeen mëbatoon ci réew mi ngeen mun kaa dérouler wala boog dafa jafe woon jafe na ndaxte gis nañu ne ci diiru ñaari weer def ngeen lu ñuy tuddee levée de fonds ba am ay eurobond muy koppar bu ñëw dollee sikuwaat ci dette bi nga xam ne bor bi nga xam ne réewum Sénégal daf ko amale ndax loolu lu mu wundu moom mooy ne fekku leen fi dara wala boog état des lieux. waaw d'abord dama bëgg préciser rek maanaam leeral ne lii ñuy def nii tey du pour def bilan ndax bu fekkee ne mandat 5 ans la te at wu nekk nu mu tuuti 365 jours la kon xanaa mën nañ jàpp ne man liñ ma appal 1825 jours la 1825 jours nag doo ci def 100 jours nga ne maa ngi def bilan loolu c'est mais exercice la boo xam ne dafa am lu ko wundu te jaar na tamit leeral balaa may ñëw ci laaj bi nga laaj bi may dem France yàggul dafa am ay journalistes yu nekk bitim réew yu bëri yu defoon ay demande d'interview ma ne du ma dem sama première sortie ma di ko jox presse étrangère kon balaa may wax ak waa bitim réew bu dee askan wi laay waxal ma jaarale ko ci presse Sénégal ba pare mu wóor ma ne tamit feeg ak diir dinaa delluwaat te mën na am ñu defaat même sollicitation yi te mënoo dekk dina déedéet ma ne kon jot na gannaaw bi ma fi tooree 3 mois parce que man ñetti weer sax laa jàpp na laa def man nekkuma ci bilan 100 jours 200 jours 300 jours maa ngi ci def naa ñetti weer diggante bi jot nañoo xool am lu ñu gis am lu ñu nekk di saytuwaat am na jot app bi jot na pour ñu mën a toog ak presse sénégalais à travers ñoom ñu wax sénégalais yi effectivement fii lañ jëlee réew mi jéego yi jot nañ ko def waaye loo gis rek lii moo ko waral pour sénégalais yi gën a mën a comprendre suñu démarche gën ñoo mën a gunge. bi ma ñëwee biñ ma falee déjà ma am avant may prêter serment laa commencé xool fan laay jëlee réew mi première chose bi ma def boobu maa ngi hôtel Azalay dafa am ñi ma woo ñoo xamante ne ay sénégalais lañ ma yàgg di leen suivre wóolu leen ci seen xalaat laaj leen naka la ñu gisee situation bi ñu wax ma seen xalaat ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen loo xamante ne mën na jàmp fan lañ ci toll bi ma commencé def exercice boobu am na li ma gis lu ma jaaxaloon loo xamante ne buñ ci bàyyiwul woon xel xëy na mënoon nañ avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu woo wax dëgg yàlla doyoon na waar waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll wax woo direct DG SAR bi mu ñëw ñu waxtaan ak moom mu am lu ñu wax woo DG Sénélec woo directeur du commerce intérieur woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi ancien ministre du budget woo ñeneen toog ak waa FMI woo ñëpp ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop pour dire le moins waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement wu SAR ak hydrocarbure mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem ma jël ci misaal rek xëy na dinañ ci egg ndox nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox ñu ñëw le 29 mars ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi ki ma fi wuutu ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars kon dama doon toog rek facture yi naaw ñu ne ñii la fekk ne ñoom ñoo ko signé ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi dafa am contrat yu ñuy doon baral boobu dafa guma sax prestation de serment ci laa woo le ministre de la santé de l'époque ne ko contrat tel buñ ko signé contrat boobu ñu taxawee ko te li ma ci gisoon ci ay surfacturation bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal
ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñ woon di ko exécuter parce que fi ñuy egg ci surfacturation c'est inacceptable. ba ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu ñu nekk di visite bi ñu toogee ci jeudi boobu ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave fekk ne signé woon nañu 25 ans avant mais convention bi arrive expiration ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années ma gis na nu ñu ko tegee les intérêts au Sénégal yi ça n'a pas été préservé mu ne leen bàyyi leen ko kase leen loolu defaat leen un nouvel appel d'offres pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte te bés bu ñu ko defee ba pare ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko ñun par rapport déjà réalité finance publique Sénégal dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir dès 2018 suñu parti dafa bindoon ministre des finances bind FMI bind Banque mondiale ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal suñu xel dalu ci te bu ñu ñëwee ba toog effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu mu gën a sell gën a set ci réew mi donc évidemment mënoon na am jafe-jafe ci lu gaaw surtout que pendant ñu doon def loolu am ay jafe-jafe ñu ngi doon signé ay yeneen décret pour que anciens ministres ñu kon ñu am li ñu leen di fay signé ay yeneen décret pour ce qui est